yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info. Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu nee na ñun ñëpp ñu maasee déglu nag te teewlu kaddu sëriñ bi ndax ndaw lu ne ko yónni martabaam ak léppam moom la yor kon nañ ko bàyyi xel bu baax ndax ñii sëriñ bi boole ñoog ñoom ñu ne ci tool yi di liggéey ay dereti sëñ bi lañ ñu yaakaar leen àddina yaakaar leen alaaxira magu jëmm nag lu ko yëkkati am fa taxut caaxaan taxut nañuy bàyyi xel liggéey bu baax a baax a baax ndax fii ki fi newoon daan fi liggéeyal boromam muy sëñ Ablaye Fall Ndar ku ne dégg na lim daan def ci dëkk bii di ko def ci lislaam di ko def fu ne ñëpp di ko dégg kii ko fi nekkal di sëñ Mortala nag da koo mate sëkk may la ñu dégloo da koo mate sëkk lii nuy wax fa mu nekk ca Mbàkke Bawol lii ñu wax moo nu ko gën a dégg moo nu ko gën a xam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax mooy sëñ Ablaye kon nañ déglu sëñ Jili Fall mii di yëkkati kàddu yi nga xam ne daa jógee ci kilifaam ji toog di sëñ Modou Ablaye Fall ñu bàyyi ko xel bu baax te jariñu ci mën cee taatan bu baax a baax ba boo génnee ku la laaj nga mën a xam lañ wax mooy lan kon ñoo ngi jéglu bu baax loolu ñoo ko ubbee ci waxtaan wi sëriñ bu bëgg a tàmbali ñu ngi tuub bu baax nag waaleykum wa rahmatullah nee na ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk turam ak santam ci ndigalul sëñ Modou Ablaye Fall moom mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mortala nee na kaddu yi ay kàddoom la waaye Baye Jili nee na moo ko sant nekkoon na ko jottali muy kaddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci sëñ Mortala Fall nee na laataa ñuy añ rek sëriñ bi woon na ko téléphone ne ko nag ma santal mbooloo mi bu baax a baax a baax nee na dem ba léegi it saa bu xëyee dana woote ñaari yoon daanaka di laaj fu liggéey bi toll nee na kon nag mi ngi nuy sant bu baax te duñu gërëm ci jëf ju réy jii ñu ko jëfal nee na te xam ne jëf ji maam Seera Fall lañ koy jëfal nee na ndax fii lim fi liggéeyee ku fi nekkal Seex Ibra yow la koy jox nee na ba mu ko tàmbalee ba léegi at mu jot Baye Jili ne na moom mii moo koy yóbbu mook Baye Moussa Faye nee na ba daaw ñoo ko yóbbu nee na kon lu fi waay def Seex Ibra nga ko defal nee na te Seex Ibra nag am nag fay daana wax ne buñ demee ba yowmal xiyaam fa nga xam ne koo ne yow mun ne du man fa nga xamee ne koo ne yow mu ne la du man man de ku ma ne man la nee na moom de nee na ku ko ne man la ku ma ne yow ku ma ne yow ma ne la man nee na mu ne ko man la loolu Cheikh Fall waxoon nee na loolu Cheikh Ibra Fall ko waxoon kon ku koy liggéeyal nee na kon ku koy liggéeyal sam xel war naa dal sam xel war naa dal te sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñu yaakaar nee na sëñ Ablaye min yaakaar fii la daan liggéeyal Cheikh fii la daan liggéeyal Cheikh Ibra Ibra sëñ Ablaye sax wax nañu fekk na ko fii sëñ Ablaye sax wax na ni fekk na ko fii fii nee na fii am na ñu fi nekk yaakaar naa ñoo xam ne am na ñu fi nekk ñoo xam ne yaakaar naa ne fii lañ doon takk der fii lañ doon takke der kon loolu lu wóor la nee na kon loolu lu wóor la kon biñ fi dellusiwaatee nee na kon buñ fi dellusiwaatee di fi liggéeyal sëñ Taala mi ko fekkal di fi liggéeyal sëñ Taala mi ko fi nekkal suñu xel war naa dal bu baax suñ xel war naa dal bu baax a baax te lu waaye bëgg it nee na lu waay bëggit nga di ko ci fas nga di ko ci fas
sëñ Tuubaa mas naa wax mag ñi ne leen sëñ Tuubaa mas naa wax mag ñi ne leen xam ngeen lan moo leen wutale ak saxaaba ya xam nga lan moo leen wutale ak saxaaba ya ñoom balaa ñu daan jëf nee na ñoom balaa du daan jëf dañ daan fas ba noppi dañ daan fas ba noppi ñun nag dañuy jëf ba noppi nee na ñun nag dañuy jëf ba noppi tàll suñu loxo naan yàlla may ma tàll suñuy loxo ne yàlla may ma kon kuy liggéeyal di sëñ bi nee na kon kuy liggéeyal di sëñ bi la nga bëgg la nga bëgg dee ko fas jiital dee ko fas jiital boo noppee ñaan teg ca boo noppee ñaan teg ca dana gën a yombal mbir nee na dana gën a yombal mbir yi kon sëñ bi nee na nee na kon sëñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax mi ngi ñu sant bu baax di leen gërëm di leen gërëm di ñaan yàlla di ñaan yàlla yàlla suñu borom faj aajo yëpp yàlla suñu borom faj aajo yëpp indi jàngoro nee na ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara yàlla na ko yàlla saafara kenn ku ne la nga gën a bëgg kenn ku nekk la nga gën a bëgg yàlla xam na ko yàlla xam na ko te suñu Ablaye Fall mi ñuy liggéeyal te sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñuy liggéeyal jubóo na ak boromam juboo na ak boromam kon lu fay bëgg nee na kon lu fu waay bëgg yàlla na ko yàlla may yàlla na ko yàlla may ci barke suñu Ablaye Fall ci barke sëñ Ablaye Fall Ndar suñu Ablaye Fall Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar ku man ginnaawam la ku man ginnaawam la ndax dañuy wax ne ndax dañuy wax ni wàll yi wàllu yu bu dee dund bu dee dund bu yoree ñaari bët bu yoree ñaari bët bu fi jógee bu fi jógee téeméeri bët la yor téeméeri bët lay yor bàyyi Serigne Diouf nee na Baye Serigne Diouf doom la ci Madiab Diouf doom la ci sëñ Madiab Diouf ci màggal Touba gi rek dafa maa nett ne ma nee na ci màggal Touba gi rek da koo nettali ne ko carrière bi ñu mujj a woote carrière bi mujj a woote nee na bi ma ñëwee nee na bi mu ñëwee ñoo ngi fekk sëñ Ablaye mu toog ci penc Mpaaleen Mbàkke ñoo ngi fekk sëñ Ablaye toog ci penc mi ci Mbàkke nee na bi ñu ñëwee nuyu ko nee na bi ñu ñëwee nuyu ko sëñ Ablaye nañu dem leen carrière sëñ Ablaye dana wax ni dem leen carrière ku am paas ku am paas paasal paasal ku amul paas ku amul paas doxal doxal waaye lu fa waay def nee na waaye lu fa waay def fii la may fii ma toog la may fekk fii ma toog la may fekk loolu sëñ Ablaye wax nee na loolu sëñ Ablaye loolu la ko waxoon koo xam ne bu la yónnee ci barab nag nee na koo xam ne bu la yónnee ci barab nag la nga fay fekk la nga fay fekk moo la ko gën a xam moo la ko gën a xam te loo fa def te loo fa def moo la ko gën a xam moo la ko gën a xam boo koy liggéeyal boo koy liggéeyal war nga xam ne naxoo sa bopp war ngaa xam ne naxoo sa bopp kon ndokk ñun nee na kon ndokk ñun kon yàlla fa ci nee na kon yàlla faj suñu aajo yëpp yàlla ci teewaat na gën nee na yàlla ñu fi teewaat na ngeen dën bu kenn manqué te bu kenn manqué sëñ bi nee na it sëñ bi nee na it moo ngi sant waa Kousirem mi ngi sant waa Kousirem di dal sant gi di jiital sant gi sëñ Ousmane Ndour sëñ Ousmane Ndour ak Baye Djili Ndour mi nga xam ne ak Baye Djili Ndour mi nga xam ne moo ko fi teewal moo ko fi teewal ak sëñ Maam Cheikh Ndour ak sëñ Maam Cheikh Ndour ak taalibe yi ñu àndal ak taalibe yi ñu àndal yëpp sëñ baa ngi leen sant bu baax sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen gërëm saa bu sëñ bi wootee nee na saa bu sëñ bi wootee nii rek ngeen koy defee nii rek ngeen koy defee te yéen seen maam nee na te yéen seen maam wala boog seen baay wala seen baay sëñ Ibrahima Ndour sëñ Ibrahima Ndour moo mos a def loo xam ne kenn defu ko ba nee na moo mos a def loo xam ni kenn defu ko ba néga ni moo mos a génne paaka moo mos a génne paaka dagg ab noppam dagg ab noppam jox ko sëñ Ablaye Fall jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar te loolu kenn mësu ko def nee na loolu kenn mësu ko def kon parce que bi nee ngeen na yor kon Pastef bi ngeen yor bettul kenn ci yéen bettul kenn ci ñëw kon sëñ baa ngi leen sant bu nee baax na kon sëñ baa ngi sant bu baax te di leen gërëm te di leen gërëm koso tam nee na sëñ Koso mi yor oto bi it sëñ baa ngi koy sant nee na sëñ baa ngi koy sant ndax tey suba rek am na ku ma dégg mu ne ndax nee na tey suba rek am na koo dégg mu ne sëñ bi nee na ko boo demee da nga leen xaar sëñ bi nee na boo demee ngir xaar leen mu ne ko man buñ doon toog ba ñu boj dugub sama xaar nee na ko mu ne ko bu doon toog ba ñu boj dugub sax mu xaar loolu nag Pastef la nee na loolu nag Pastef la loolu yàlla barkeel liggéey nee na kon yàlla barkeel liggéey bu baax ci barkeel Cheikh Ibra jërë ngeen jëf sëñ bi nee na jërë ngeen jëf loxo jëm bi moo ko nafar